xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Tahirou Sarr di akub homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ ko tegee loxo ci coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne dafa daal di toll ci 125 milliards te li ni mel sax boo ñu daal di koy tëj ci kaso bi kookee di Tahirou Sarr ngir mu daal di génn ci situation boobee dafa jëloon koppar gu bëri ay milliards yu bëri tegoon ko ci table bi dugal ko comme caution ngir ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi waaye nag si li ni mel juge d'instruction bu nekk ca pôle judiciaire et financier dafa sàkk woon ngir ñu daal di amal akub ordonnance de saisie jëmale ko ci ay moomeelu kookee di Tahirou Sarr te loolee moom moo sababoon caution boobee Tahirou Sarr dugaloon ñu daal di koy boole ci koppar gi nga xam ne dañ ko daal di jël te kookee di Tahirou Sarr moomoon ko ginnaaw ba nag juge d'instruction bu nekk ci pôle judiciaire et financier joxe woon ndigal loolee bañ daal di koy commencé di exécuter kii di Tahirou Sarr ak ay avocats dañoo dugaloon akub appel jëmale ko ci ndogal loolee juge d'instruction bi nga xam ne moo nekk ci pôle judiciaire et financier daal dina koy amal si li ni mel nag chambre d'accusation bi nga xam ne si la avocat wu Tahirou Sarr yi dugaloon seen recours bi ngir ñu daal di neenal ndogal li nga xam ne moom la juge d'instruction bu pôle judiciaire et financier daal di jël daal dina leen di xamal que ne dina daal di jël ndogal jëmale ko si ndax dina daal di bàyyi ñu continuer di saisir maanaam di nangu ay moomeelu Tahirou Sarr wala ndax dina daal di tere ñuy nangu moomeelu Farba Sarr yi te ne li ni mel dina ko daal di amal le 14 mai 2025 bi ñu jëm donc le 14 mai 2025 bi ñu jëm waa chambre d'accusation dinañ daal di wax ndax waaw wala déet caution bi nga xam ne moom la kookee di Tahirou Sarr dugaloon dina nekk lu recevable waaw wala déet. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.